asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si yam man it maa ngi si yam da leen yam seen chaîne Light Mobile votre chaîne de technologie voilà seen bi ñu ngi waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm si high tech voilà gars yi tey si biir vidéo bi nag avant ñu commencer vidéo bi nag du moins bu ngeen seetlu gëj nañoo dugal vidéo c'est parce que li ko waroon dafa am benn formation boo xam ne ñu ngi si nekkoon pour bëgg koo lancer moo taxoon ngeen gars yi gis ñu dugal vidéo mais si durant bu ñu toog 2 3 4 jours yi weesu dañoo jot même question bi voilà muy man dama yor sama telegram boo xam ne samay business yëpp si laa koy def samay conversation yëpp si laa koy def voilà mais nag dama toog ba mu yàgg rek ma am option yoo xam ne def naa ko ñu boole ko sama compte te compte bi booba léegi am na ay comment dire am na ay semaines yoo xam ne mun ma si jël naka laa def ba régler ko ay questions yu bari même question boobu moom lañ jotaat voilà ñu wax na kay si biir bi dina leen wax naka ngay def bu fekkee ne sa telegram dañ koo bloqué naka ngay def ba débloqué ko bay mën a di utiliser waat wala di mën a continuer waat say conversation yoo xam ne yi nga xam ne yaa ngi ko si daan def voilà mais nag avant ñu commencer vidéo bi ñu ngi leen wax telegram bokkul ak whatsapp parce que telegram dafa am option yu sensible yoo xam ne boo fa utiliser wala boo ko cliquer rek immédiatement maam comment dire telegram dafay bloqué li nga xam ne moo di sa compte parce que day yooyu noonu dafa bokk si li nga xam ne mooy consigne communautaire cela veut dire que dafa bokk si ay droit d'auteur yi nga xam ne telegram da ko yaay moo tax telegram bu fekkee ne yow maîtriser yenn option wala maîtriser yenn page yooyu bul faral di ko cliquer wala bul faral dafa dugg defal li nga xam ne moo di li nga xam ne maîtriser nga ko def ko nga génn mais nag option boo xam ne xamoo ko ba li ñu leen wax de la ko waat mooy jëru ngeen koy utiliser parce que telegram amaana buñ ko débloqué buñ ko bloqué mën ngaa def recours ñu dindi ko mën ngaa def recours ñu supprimer compte bi définitivement moo tax ñu leen wax telegram bu fekkee ne maîtriser ko à 100% yenn option yooyu bul faral di fa dugg tey si biir vidéo bi nag dañ leen wax nag ngay def ba débloqué sa compte bu fekkee ne dañ koo bloqué léegi première chose que li ñu njëkk a def bu fekkee ne sa compte telegram dañ koo bloqué voilà boo duggee nii lay mel da nga gis mu def la si kaw votre compte est bloqué touchez pour voir les détails et faire appel voilà mais nag option maam boo gisee mu def option bi rek yow sa telegram cela veut dire que dootu su mën a def dara maam boo bëggoon envoyé photo wala nga bëgg envoyé message wala nga bëgg jot message doo su mën a def dara parce que compte bi dañ ko bloqué te lii ni boo amee 3 semaines te demoo def recours compte bi dañ koy supprimer définitivement si li nga xam moo di sa telegram léegi nag ngay def voilà ba régler problème boobu léegi une fois bu duggee suñu telegram voilà telegram bi dañ ko bloqué mais def na recours bi ban déwle ko voilà mais nag bu fekkee ne da nga sa telegram dañ ko bloqué boo duggee automatiquement da nga gis mu defal votre compte est bloqué léegi nag bu fekkee dañ ko bloqué c'est très simple yow li ngay def leen la muy question réponse cela veut dire que da ngay dem si spam bu telegram nga envoyé ko say question moom mu lay répondre maam da lay envoyé say question yow ngay répondre mu lay envoyé say question ngay répondre voilà mais nag bu question yi jaar yoon répondre jaar yoon automatiquement balaa am comment dire balaa am 3 heures de temps sa compte bi ñu koy débloqué immédiatement léegi ñun nekk lay def léegi bu fekkee ne yow da nga bëgg a dem si spam bi voilà boo cliquer si kaw fu mu la defal votre compte est bloqué automatiquement da nga gis mu defal la envoyer un recours boo cliquer tamit fii si logo comment dire logo crayon bi da nga gis mu defal envoyer un recours léegi da ngay cliquer fi mu defal déposer wala envoyer un recours léegi une fois boo cliquer envoyer recours rek automatiquement fii la indil mooy seen mooy spam officiel bu li nga moo di telegram léegi première chose que li dañ leen wax étape par étape question yi nga xam ne moom dala koy posé ngay réponse voilà léegi première bi voilà mais nag li ngeen wax mooy spam bi amul français cela veut dire que anglais la lay posé question yi ngay répondre yow nag bu fekkee ne déggu anglais benn option rek nga am mooy da ngay dem say da ngay dem traduire option question boo envoyé na la nga traduire ko daal di koy répondre mais nag amul français voilà léegi ñun première option bi voilà fii la commencé voilà les première question bi voilà première question fii la commencé mu defal T6 à mystique voilà cela veut dire que ceci une erreur léegi boo defee ceci une erreur non avant que ngay bu la indil T6 mystique bi léegi da ngay cliquer fi mu la defal menu léegi boo cliquer menu automatiquement da lay indil bouton start léegi da ngay cliquer fi mu la defal start léegi boo cliquer start voilà da nga gis mu defal la voilà T6 comment dire T6 mystique voilà léegi nga cliquer ko voilà léegi une fois boo cliquer ñun jot ñoo cliquer parce que telegram dafa changé bi def nañ suñu ligne def ba pare léegi une fois boo cliquer voilà léegi ñëwaat wala leen question yi nga xam def nañ ko
parce que def na suñu question ba pare ba tontu ko moo tax duñ juba dafa dara pour bay bëlkat kon mais dañ leen wax rek léegi boo bësee menu bi da ngay gis fi mu la bindal this is mistake, cela veut dire que ceci un erreur. léegi moom lii la lay répondre. voilà lay xaaral traduire voilà léegi xaaral yooyu ñu traduire en français. Voilà léegi li mu la répondre mu ne si vous pensez que votre compte a été bloqué par un erreur, vous pouvez déposer un plainte. Tous les plaintes seront examinées par des services de l'équipe. Veuillez noter que cela n'aura aucun effet sur les limitations qui ont été appliquées pour une bonne raison. Souhaitez-vous déposer une plainte? Voilà mu ne la ba xam na nga bëgg a déposer plainte bi. Voilà léegi da la indil yes ou non. Voilà léegi da nga cliquer option bu mu la defal yes. Voilà léegi une fois boo cliquer yes. Voilà léegi mu laa yàlla tamit beneen question. Voilà les questions bi mu la laajaat. Voilà mu ne la veuillez nous écrire plus de détails sur votre cas. Pourquoi pensez-vous que votre compte a été bloqué? Qu'est-ce qui passait? Voilà léegi mu ne lan moo tax sa compte ñu bloqué ko léegi dañuy wax lan moo xam léegi da ngay bind détail li nga xam ne sa compte sa compte bi lan moo tax ñu bloqué ko. Voilà léegi ñun bind nañ suñu voilà léegi bind nañ suñu li tax ñu bloqué suñu compte bind nañ ko en détail envoyé ko. léegi bu ñu ko bindee en détail envoyé ko mu ngi ñu tontuwaat veuillez saisir votre nom légal. léegi mu laajee sa tur normal ñu def suñu tur. Voilà boo defee sa tur mu laaj la mu nga dugal sa adresse email. Voilà bu dugal sa adresse email ba pare. Voilà léegi mu laaj boo dugal sa adresse email ba pare da lay laaj en quelle année environ vous êtes inscrit à ce compte. Cela veut dire que à Telegram. Voilà léegi nag bu fekkee ne yow fii nii maam xamagoo ban date nga tijji sa compte Telegram may na la ngay choisir option yu bëri léegi ñun dañ ko faatoon mais moo tax ngeen gis ñu def en 2020 2021 2017. Voilà léegi bi ñu defee 2017 rek automatiquement mu ne la bi ñu defee 2017. Voilà moom bu normal rek da lay wax nga dugal sa mu ne la veuillez envoyer un courrier validé. Ça veut dire dugalal sa adresse email wala sa comment dire dugalal sa date bi nga xam ne tijji nga ko sa Telegram date bu normal léegi may na la ngay tànn ñun nag bi ñu ñëwee ba si option 2018 rek effectivement parce que moom lañ ko tijji woon. léegi bi ñu ñëwee voilà bi ñu ñëwee si option 2018 bi mu posé waat ñu beneen question mu ne la veuillez le fournir un bref description générale expliquer comment vous avez découvert Telegram et le cas échéant qui vous a invité. Inscrire par exemple un ami, un collègue, un membre de votre famille extra. Voilà léegi ñun nag bi ñu envoyé question boobu ñu nit ñu dugal Telegram na leen ko découvrir ak kan moo ñu ko ak lan moo tax ñu dugg si ñu bind ko en détail ñu envoyé ko. léegi bi ñu ko bindee en détail mu envoyé woon ci beneen question mu ne la veuillez décrire brièvement votre utilisation quotidienne moyen de Telegram compris ce que vous aimez faire le plus sur la plateforme et les fonctionnalités que vous avez préférées. Voilà ñu def suñu réponse. Voilà léegi ñu def suñu réponse mu envoyé ñu beneen question mu ne en soumettant cet appel vous reconnaissez et acceptez par des personnes que toutes les informations que vous avez fournies sont exactes et invariables. Voilà léegi mu defal en cas de beneen question mu defal ñu en cas de fourniture et fausse information ou d'autres abus du système d'appel Telegram peut suspendre l'examen des appels que vous avez fournis. Voilà léegi fii dañuy laaj dañoo wax ñu vérifier ñu vérifier suñu email. Une fois boo ñëwee si email bi rek da ngay cliquer directement vérifier ñu dugg ouvrir. léegi boo duggee ouvrir automatiquement da lay laaj benn option nga cliquer ko muy vérifier un email. boo cliquer rek automatiquement boo ñëwee moom bii la lay indiwaat. Voilà léegi option bi mu lay indiwaat. Voilà léegi da lay wax voilà merci de votre réclamation a été soumise avec succès. Superviseur de notre équipe la vérification dès que possible.
voilà mu léegi nag mu ne compte bi maam information yëpp jàlle nañ ko si équipe technique yi dañ la contacter plus de bref détail léegi nag biñ toogee avant muy mat 50 minutes ou bien 40 minutes la ñu envoyé benn voilà la ñu envoyé message bi voilà mu wax ñu Cheikh madame votre réclamation a été examinée par des serviteurs de l'équipe bonne nouvelle une restriction a été supprimée du compte voilà léegi bi ñu toogee rek mu wax ñu compte bi voilà envoyé na compte bi nga xam ne maanaam bloqué woon nañ ko léegi débloqué nañ ko léegi mën nga utiliser léegi mën nga ko ne di utiliser comme naka laay utiliser léegi nag moo wax ñu nag voilà na nga invité di def say droit de di invité di def consul communautaire di invité di def li nga xam ne maam TikTok da ko comment dire Telegram da koy ay voilà nga invité di ko def léegi sa compte bi normal la léegi mën nga utiliser mën nga ko waat di ko utiliser voilà bu ngeen seetloo nag maam vidéo bi gudd na wala détails yi gudd na mais lépp c'est très simple question yi réponse yi amul leen loo xam ne da see compliqué wala leen loo xam ne da see métti voilà lan la mooy bu la envoyé benn question da ngay dem traduire ko en français bu fekkee ne comprendre anglais nga ñëw copier ko coller ko fii daal mu laa lay répondre voilà mais nag c'est très simple question yi bi lay envoyé du mat 9 wala li nga xam moo di 8 questions voilà boo tontoo question yëpp normalement rek automatiquement balaa am 40 minutes da nga gis sa compte maam da leen ko débloqué mu mel na melate voilà sama gars yi léegi loolu moo doon vidéo ñu la wax di jël si beneen vidéo ak si beneen ak moom jaa ngi def voilà